salaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak benn ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci alxames ja rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bés bi yow yàlla ni nga rafetale sama mbind yàlla na nga ko rafetale sama jikko allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne wax na saa yu xëyee ak saa yu gontee subhanallahi wa bihamdi téeméeri yoon amul kenn kuy indi ca bis penc ba lu gën li mu indi lu dul ko wax kem li mu wax wala lu ko ëpp xadis bi muslim nettali na ko an abi hurayra radiallahu anhu qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subhanallahi wa bihamdi mi'ata marra lam ya'ti axadun yawma alqiyaama bi afdala mimma jaa bih illa axadun qaala misla ma qaal aw zaada alayhi rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h40 benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin